Ndereb TV, la première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel, une couverture de l'information économique, politique, financière, technologique et sportive au Sénégal. Ndereb TV, toute l'actualité sénégalaise du jour, site d'information sur les news, actu politique, économique et sport. Ndereb TV, la chaîne بما لديهم فرحون وإذا مس الناس ضر ci ne ci turam ak santam di nuyu kilifa yi fi toog tàmbalee ko ci imam ak ñi mu tàggatoo ñëpp di wax ni xëy na mi ngi guddi te ñaare day nekk loo xamante ni comme ni ko Ablaye waxee. metti na lool et fii ñu toll nii amul juróom fukki mètre yoo dox di nga dajeek nit ku solu ba jekk taxaw diis la soxlaam wala mu tàllal loxoom wala sa kër waxtu wu ne nit dina la fëgg diis la lan lu jëm ci cin li. ñu gis avec la conjoncture actuelle préoccupation quotidienne yi dépenses yi gën a metti yokku gi gën a jëm kaw adduna bi gën a doy waar et ñu xool nitam jàpp nañ loo xamante ni ñun duñu ay xale gis nañ ni fii dañoo def ci boppu ndaw ñi ni képp ku deful politique doo am teranga moo tax njaboot gi ku ci nekk yaa nga daw jëm ci politique amaana certes nit ñenn ñi mën nañ cee réussir waaye liy dimbali ñi ci suuf a suuf jàpp naa ni ña ko doon def bàyyi nañ ndax dara jógeetul ci kaw fekk leen ci suuf nit ñi sonn nañ wallahi lazim li ñuy wax l'extrême pauvreté agression beeg insécurité lépp ñàkk moo ko waral lu ci bari bokk ñu ñëw fii toog waxtaane ko ma ne comme ñi daan dimbalee ñëwatuñu te seen loxo egseetul ci suuf a suuf ba yalwaan gi bari na nañu jéem a fexe ñun nunu dajaloo ñun ñi nga xam ñun ak ñoom benn lañ ndax nag rawante wuñ lu bari waaye suñuy dërëm yi ñu am yàlla wërsëgal leen ñu ko nañ fexe ba au moins buñ dee def ku ci ne téeméer par weer bu téeméer yi baree dana mën fexe ba nun bu nu ndekkee añ ñoom ñu ndekki añ te ñu bàyyi reer ñun ñëpp ñu tolloo ndekki rek ak añ waaye jaadootul ci jamono fii nu toll nit ndekki añ reer la ca des mu denc jaarootul ñu jàpp ni faw ñun ñi nga xam ne dañoo jegante ak ñoom sës ci ñoom rek faw ñu xool nan la ñuy def ba jéem a éradiquer loolu même buñ ko deful à 100% mu wàññeeku à 85%. muy seet kër yi nga xamante ni dañoo néew doole lool seen loxo jotul seen ginnaaw ñenn ñi rus nañoo ñaani seeni doom mën na noo xëy suba benn repas la ñu jël nu ne nañ dajaloo ku nekk di joxe téeméer chaque fin du mois téeméer yooyu buñ ko dajalee ba mu bari ñu jënd ci ceeb diwliñ suukar meew xool yan kër ñoo ko yittewoo ñu dem fa guddi jox leen ko ci sutura fexe ba ku ci ne au moins boo mënta am lépp itam nga matale loo xamante ni sa njaboot dinañ ko def ci seen biir jëf dong nag te yàlla tax la ñi ngi ci sollicité itam xaaruñu ci kenn koo xamante ni da nga yaakaar ni buñ la jàppalee en retour yow boo ñu jàppalee en retour ñu jàppale la amul benn coloration bu ci dox yàlla dong moo ci nekk jëf te yàlla tax lépp lu waay am te jàpp ni xëy na moom mën nañu koo jox jariñooñu ma ngay nax boppam parce que tànk yi ñu taxaw wallahi lazim bu génnee jëf te yàlla tax te jëf gi yamul ci wax nii rek bàyyi dañuy jëf fépp fu ñu dégg ku tabat loxoom jotul ginnaawam danañ fexe suñu mag yi ak ñeneen ku ci ne la nga am dinañ ko jëli ci yow mu néew mu bari ñu dajale ko dem seeti la jox la ko buñ jógee ci lii dana am programme boo xam dinañ ko taxawal xëy na secrétaire général bi dina ci dugg ci fond bi ci volet yi nga xamante ni établir nañ ko pour dox ci waaye programme yooyu yëpp lëkkalewul dara lu dul fexe ba ñàkk gi xaw fee wàññeeku
wallahi azim ñii fi toog nii ay père de famille lañ bu jigéen ñi demee marché ba dellu si la ñuy jàmbat seen i yuuxu moo lay wan ni dëkk bi metti na luñ doon jëndee fukk ñu ngi koy jëndee fi mu toll nii ñeent fukk waaw ki amul doole nga xam ne yaakaarul kenn daram doxul mais kooku buñ ko seetaanee ñun musibaam kon ñi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo toppante comme ni ma koy waxee faqir la dong ak peut-être ñi faral di tuddee baadoo la benn classe lañ ñun ñëpp waaye lu mu gàtt nañ jël ci suñu li ñu yàlla wërsëgale ñu bokk ak ñoom. loolu daal ci lañ doon interpeller doomu aadama yi di wax ni bëgg nañ ñëpp dugal ci seen loxo te bu jotee itam saa bu weer wi jotee am na numéro yoo xam ñi ngi fi incha allah ñu dugal ci suñu téeméer ñun ñëpp xool fa muy yegg au moins comme mënuñoo joxe azaka ñuy fexe di génne téeméer yooyu mu egg ci yéen néew doole yi ñu am yaakaar ni kat ñi ngi joxe azaka xëy na imaam yi dinañ ci waxtaan bu soobee yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah. moom mooy dañuy dajale xaalis chaque mois 500 francs membres yi képp koo xamante ni tamit am na lu ëpp loolu wala tamit dinañ wut ay partenaires yoo xamante ni dinañ ñu mën a jàppale te yàlla rek a tax te séntu wuñ ci leneen bu ko defee loolu yëpp dañ koy dajale di ci dimbali néew ji doole yi boobu mooy premier objectif bi. donc deuxième objectif bi aussi tamit day jëm ci volet santé donc fii ñi nekk ni muy Boyal bi bëgg nañ fi di organiser ay journée de consultation yoo xamante ni dañuy indi ay médecins yoo xamante ni médecin général lay doon ñii ci wàllu bët ñii ci wàllu maanaam ci domaine yëpp daal ñi indi leen fii ñi defal gratuitement waa koñ bi ay consultation beneen objectif bi aussi tamit moom mooy xale yi nga xamante ni dañuy jàng ñi toll ci classe d'examen pour l'instant dinañ jël xale yi nga xamante ni classe CM2 la ñuy am ñu leen di defal ay cours de renforcement te cours de renforcement bi aussi du yam rek ci jàng dañ koy élargir parce que dinañ def aussi dinañ sensibiliser xale yooyu nga xamante ni dëkk nañ ci quartier bi ñu leen di jàngal dinañ leen sensibiliser ci drogue dinañ leen sensibiliser aussi tamit ci violence dinañ leen sensibiliser ci domaine yëpp aussi tamit même xale yooyu aussi tamit bëgg nañ tamit ustaas yoo xamante ni dañ leen di jàngal diine pour ñu mën a xam seen diine parce que lu am njëriñ la bu njëkkee ci doomu aadama defe naa kooku day nekk nit koo xamante ni kenn du ko mën a jël di ko dévier di ko dugal feneen donc xale yi lu am solo lañ lu am njëriñ lañ ci biir jëf te yàlla tax booy seet ni sax ñoom dañuy def au centre parce que ñoom ñooy màgg ëllëg pour yor réew mi bu ñu jógee foofu xale yi nga xamante ni dañuy def BFM ak dañuy def bac pour l'instant duñ leen laalagum parce que comme que ñoo ngi soog a tàmbali te kàttan beeg doole yu bareegul foofu lañ mën a yam mais incha allah bëgg nañ jël ñiy def CFE def ñuy jël BFM bëgg ñuy jël aussi tamit def bac. beneen objectif bi aussi tamit mooy bëgg nañ organiser aussi ay audience foraine parce que am na xale yu bare yu nekk ci quartier bi war a dem ba classe d'examen du ñu mën a def examen parce que amuñu këyitu juddu bu ko defee dinañ bind tribunal jaarale këyit yi fi mu war a jaarale bu ko defee ñi ñëw fii may ñu audience foraine xale yi nga xamante ne amuñu këyit ñu mën leen wutal ay pièces d'état civil donc daal boo seetee points yi loolu moo ci gën a am importance pour l'instant foofu la ñuy tënku mais volets yi bëri na waaw comme que association mi ngi soog a door nag ñun foofu la ñuy taxaw ba incha allah yàlla bu ñu mayee kàttan ak wér bu ko defee ñi gën ko dugg ci yeneen volets yi xuus ci bu baax comme l'école sans drogue muy combat boo xamante ni ñëpp ñoo ko war a mëne bokk na ci un programme mais incha allah dans l'avenir donc dinañ ko jëmmal. donc loolu daal moo nekkoon li nga xamante ni moom mooy objectif yi nga xamante ni bëgg nañ ko taxawal fii ci quartier bi ak don de sang aussi tamit parce que hôpitaux yi dañuy manqué deret souvent da ngeen di dégg ci télé ak rajo yi ñu koy wax deret dafa manqué ci hôpitaux yi bëgg nañ fii aussi tamit ñu fi organiser ay journée don de sang une fois dans l'année ou bien 2 fois dans l'année donc maa ngi leen di gërëm di leen sant pour bañ a gudd